kër gi mën a way de dégg nga la mu way may lekk ngay day may lekk ngay day kay. waaw koñ bi moom nee nañ bi ma la dénkee kër gi. posal foofu. waaw déglu ma ñëw mais ma ñëw bu ma yàqal loolu bu ma ko xaj c'est que waa koñ bi yëpp lu ñuy wax dañ may sosal. waaye wutal dama laa neexal man naa neexal góor yàlla. doo xalaat doon da ngaa taal. yoo xam ne sax ku la neexal yow man wutal. dama laa bëgg. nga jug dem jugal. xool ko si kenn mel ni taatu bi xamuñu ma sax. benn laa koy def booy di iri mais nañ koy di iri mais. gimil baax na. def ko ñaari junni. waaw ay jën ay yére ak ay dàll ak yooyu. ñaar fukki junni. baa ma jox la fenn. ñaar fukki junni maa ngi lay jël kurus gi. baax na joxal jox la jëli ko. yaa wësal sël yaa tëf tëf yàlla na jàpp. yaa tëf tëf yaa tëf tëf. day jàpp demal. ñaanal naa de yow de am nga ngërëmu bàyyi. bu ragal loolu. fis ak cum. ginaar bi seq gi day dee seq gi. tey ma noosee ndayam de ba nga xam ne noosee ndayam. kër papa damaa perdre. ah damaa perdre équipe dañ ko mujjee remonté. Aliou nee ko ba ne ko mais sa bàyyi gën a bon seen bàyyi de. su ma laal jooy man dama jooy su ma jooy rek nga am ndam tas yaakaar di duul man na kër réew ma dama teel a xam tàggee torop